di gërëm seen ak ñu waxtaan yi solo di sant boole ñi fi ñëw ñëpp kenn ku nekk gis nañu la di ñaanal Serigne Mountakha yàlla yàggal ko wéral ko di am mbégte ak kontaan bu baax tey si salle bii nga xamante ni ñoo ko inauguré woon ci élection législative ku ne xam ne ni ñu inauguré ci la ñu am victoire pour gagner woon Touba ñu ñëwaat encore ci yoon ñu tàmbaliwaat élection présidentielle bi inauguré waat ko muy premier yoon boo xam ne ci la ñuy njëkk a joxe juróom parrainage kon yàlla nañu yàlla may ñu gën a ci dara 2024 pour jël le message. Yéen responsable yéen jigéen ñi ak ndaw ñi yéen góor ñi maa ngi leen di sant kenn ku nekk ci turam ak santam di leen gërëm di fekk sama góor sama diggante ak yéen di leen masawu coono yi ngeen jànkonteel yëpp ngir suñ jëmm ji waaye lépp lu ko war mooy intérêt réew mi intérêt Touba kon bisu tey bi day bis boo xam ni symbole la ndax département de Mbacké c'est la première fois ci candidat yi ñun nekkal ci askan wi njëkk am remise doole si juróom fukki junni pare muy 50 000 pare remise boobu nag ñu waroon na koo jébbal tey responsable yi toog ñu jóge Dakar toog le coordonnateur départemental seen toog ngir ñu jël pare yooyu man ko dugal si machine yi ngir le 11 décembre bu ñu yàlla dogalee ñu tiire ma bokk si ñu njëkk kenn pour que maanaam mën a déposé pare yooyu incha allah bokk si candidat yi soxla 2024 lii nag day benn étape day benn jéego encore ci li nga xamante ni mooy waajtaayu élection présidentielle ndax ku nekk xam na ni bala nga ne naam na fi nekk maa ngi wax bépp responsable politique ngeen gën a engagé wu xam ne juróom-benni weer rek moo tee seen i yoon ak seen i jafe-jafe jeex juróom-benni weer moo tee nguuru Macky Sall jeex juróom-benni weer moo tee si Macky Sall jeex kon yéen ñëpp na ngeen xam ne lu neex mi ngi ñëw li des pareetul incha allah lu neex loolu nag mooy bu ñu yàlla may ñu jël réew mi dañu fexe alal ci askan yëpp moom dañu ko jël delloo ko askan bi dañu ñu fexe ba ndaw ñi am liggéey am formation jigéen ñi am ay financement ñu jàppale seen borom kër yi dañu fexe ba nga xamante ni mbay mi dana jaar yoon dañu fexe ba nga xamante ni ku feebar dana faj doo fay lu bari dañu fexe ba nga xamante ni xale dañu mën a jàng mu jaar yoon dañu mën a fexe ba nga xamante ni dana am sécurité justice bi aussi dana jaar yoon ku ma am nay ku ma amul nay jeex ci réew mi yoon yaakaar naa ne ñëpp war na seen suñu tànk tubéy man yéen responsable département de Mbacké nangu naa avec kontante ak mbégte ak fierté ci parrainage yi nga xam jébbal ngeen ma ko tey mu toll si juróom fukki junni pare muy 50 000 pare di profilo kon kontaan naa si baax a baax tey ku ne xam na ne parrainage yombul lii du ay jaaxaan lii du ay fo te ñun ñoo ñu nguur bokkuñu si état mus ñoo lekk xaalisu nguur mus ñoo bokk si état ñun ay député nag Touba moo ñu fal département moo ñu fal lu am seen doogoo yéen li ñu bëgg nag mooy 2024 bii ñëw Touba bu neexee yàlla assainissement bi ñu defar ko ndox mi doy courant bi doy ndaw ñi fi dëkk ñëpp am liggéey yéen département de Mbacké seen doom moo laaj réew mi doomu daara moo laaj réew mi ngir delloo si wàllu yaakaar xale yi nga xam ne dañuy gàddaay di dem tukki ñu mën a toog ci réew mi parce que seen alal la Macky Sall jaxate ba amatul lu ñu yore man de bu ma yàlla mayee man jël réew mi dinaa def tout ba réew mi jaar yoon injustice bi am si réew mi ñu dindi ko
ku ma am ndey ku ma amul ndey ci réew mi mu dem ndaw ñi naa fekk man am liggéey mu neex a yàlla. yéen ndaw ñi na seen xel daal maa ngi leen di woo ci projet bi am solo bii ma tàllal nga xam ni projet la boo xam ne pour avenir Sénégal la muy projet boo xamante ni 155 muy LOM mooy nit ñu nit lañ bëgg a defar nit kooku nag mooy defar société mooy defar diine mooy defar réew kon yéen li may njëkk a tàmbalee mooy dinaa fexe ba kenn ku nekk ñu jàng loola nga am xam-xam parce que nit amul xam-xam pour mu développer réew ngay def ñun dañoo bëgg a defar nit mais bëgg ñu defar ay tël yu bari yoo xamante ne bu ko defaree nit ñi dafa yàq ñun dañoo bëgg ba fexe ba nit ñi respecté seen biir nit ñi am seen royukaay jël Serigne Touba mooy référence jël Alaaji Maalik mooy référence ak kenn Souleymane Baal yéen ndaw ñi am ngeen ay référence yu am référence na ngeen sukkandiku seen gëm-gëm ak seenu jub pour mën a développer seen réew parce que Macky Sall fukki at ak ñaar yàq na ak lu réew yàq na jikko yi toroxal na kon yëpp kon jàpp naa ni yéen ñëpp da ngeen mobilisé wu pour que élection yi jëlee fi Macky Sall sama àndal yéen responsable yi yéen sama ànd jàmm yi yéen waa Sénégal élection yii di ñëw mooy élection yoo xamante ne référendum la mooy ku bëgg Macky Sall nekk fi nga woteel ko ku bëgg Macky Sall jóge fi nga wotee Cheikh Abdou Bara Dolly te jàpp naa ni li gën di gaaw mooy ñoom ñëpp ñu maase woteel ma génn Ousmane Sonko si kaso bi génn ñu jàpp ñëpp si kaso bi Sénégal ndax engagement la bu ma jëloon ba ci démb bi ma ko seetee gisam na man ak moom mais Macky Sall dafa wax ne man Cheikh Abdou moom gisante Ousmane Sonko si biir parce que ñoom ñaar bu ñu gisantee rek bu ñu àndee Sénégal bi moom ñàkk na ko ba àggale mandat bi man dafa ragal bi ma ko gisee ma seen ko ma jox ko kaay ñu alxuraan ma xam alxuraan si nekk xam li Sëñ Tuubaa wax si alxuraan yëpp si moom da ko la gëm yàlla doylu fi mu nekk nekkoon naa ko Macky Sall mi ko teg moo ma ko teg waaye dañuy xool si yonent yi xool ci saxaaba yi xool ci mubbi yi xool ci nitu yàlla yi képp ku mas a jóg pour defar sa réew parce que daal buur bu saay saay ba xam moo lay fàttal loolu yàlla moo ko daal waaye buur bi góoram jeex na ci saayir ak si baat kenn mu si dara kon na ngeen xam ne na ngeen gën a dundee yaakaar dinaa leen jàppale dinaa leen jigéen dinaa ñëw seen côté lu ma xam dinaa ko bokk ak yéen lu ma fàtte waa Touba lu ma fàtte département bi maa ngi sant mboolem commune yëpp kenn ku nekk sa taxawaay gis nañu ko pare nag dafa jafe rawatina nga nekk opposition boo xam ni lépp Macky Sall def na ko pour ma yàqal tey volontaire bi ma am nga département bi tey jii amul kenn ku mën a nekk Touba ci responsable yëpp Macky Sall ba suuf ku mën a génn seen carte bi pare amu fi loolu amu fi maa ngi defee ñëpp kenn mënut a gën téeméeri juróom fukki junni pare fii nii mënut a am kon bu ñu ko amee man defalu tuma leen dara li ngeen ko warloo yëpp defal ngeen ko lan moo des moo ñu daagu ànd dem pale seen mun taxaa ñëw ñaan ba ñu dugg bi ñu jël réew mi saa te loolu nag soreetul ku ma xam-xam ni man kay dalaa te képp ku ñu ne dañ lay dégg te li ma sëñ Mountakha wax dugg na sama bopp sëñ Mountakha li mu wax dugg na sama bopp dama ni yéen askan bi na ngeen xam ni candidat meilleur candidat du Sénégal 2024 Cheikh Abdou Bara Dolly ku bëgg ku baax ku bëgg ku set ku bëgg ku jub ku bëgg réew ku bëgg ku gëm askanam ku bëgg taal Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Bara Dolly ngay wax maa ngi nii sama loxo si kaw musuma sàcc xaalis suuf réew musuma bokk ci nguur Macky Sall dama ko contre fukki at ak ñaar dinaa ko jëlee si réew mi ak ku fi teg pour que maanaam réew mi Sénégal am jàmm
yaakaar naa ne tey ñi nga xamante ne leen tëjoo si kaso yi ñi nga xamante ñoo gàddaay tamit tukki ñi nga xamante ñoo bay ba noppi amuñu maanaam pour jënd seen gerte courant bu yokk bu seer bii nii loolu ba dafay jógee te Macky Sall moo ñu ko teg man jàpp naa ni amul yërmande si askan bu fekkoon dana fay courant xam dana wàññi courant bi waaye ku ne xam ne ñoom ñu ngi jëm ci campagne amuñu xaalis daal man dafay ne ko lépp mis boo xam ne dañ ko def pour xëcc xaalisu askan bi pour dem politique lañ ko def waaye na ngeen am fu la am fay la Macky Sall nguuram jeex na eeram jeex na régime bii mu fi teg ak Amadou Ba lépp coordination danga xam ni Macky Sall ku fi teg doo gañe réew mi incha allah loolu moom xam naa sama tàkk tubay may woo opposition bi ñu man koo nekk benn kenn ku nekk xam nga ci man si bàyyi ñu ñëpp doo sama ginnaaw ba gañe réew maa mën a gañe Macky Sall de man maa mën a gañe Macky Sall bu keneen ndax ñu ko gis nii amuñu mën a xam-xamu doomu daara bi mën a yor réew mi ndax réew mi 1960 ba léegi li ñuy doxalee continuer loolu li ko mën a dindi moo ñu jël doomu daara jiital ko teg ko si kanam mu dirigé dellu si raay bi Sénégal mën a jël kanam doomu daara mooy koo xam ni jikkoom dafa set mu am xam-xam bëgg réewam nangoo liggéeyam am yéen si askan bi kooku mooy doomu daara te mooy Cheikh Abdou Bara kon nag maa ngi gërëm coalition nekkal fi askan wi yëpp di gërëm mouvement yi nga xamante ne dañoo ñoom ñëpp di missionné fi nekkoon ñu ànd ak ñun si ci li nga xam mooy coalition di gërëm waa société civile di gërëm waa parti politique yi nga xam ñoo créé li nga xam mooy coalition bi di gërëm aussi monsieur Cheikh Ndiaye mi nga xam mooy woon coordination bi si taxawaay def liggéey di sant jigéen ñi di leen wax ni yéen ndaw ñi yéenee sama doole yéen jigéen ñi yéenee sama doole bu ma soxlaa gis leen sama xel day dal di gërëm si waaye Cheikh mi nga xamante ni moom moo nekk si suñu kanam nekk suñu doyen ba muy métti fa léegi di gërëm bu baax a baax a baax média bi ndax jàpp naa ni média bu toll nii ñoom ñëpp ñu déplacé bu ñëw pour génn loo xam ne dafay intérêt askan bi loolu yaakaar naa ni il faut que ma sant leen gërëm leen di seen taxawaay ndax média bi dañ leen a war a dolli dañ leen a war a jàppale dañ leen a war a jàppale loo xam ni daal mën a defal seen liggéey parce que nag ñoom jàpp naa ni ñoom nekk na ñoo xam ni war nañoo leen a mën a bàyyi loo xel comme yéen presse bi na seen xel dal incha allah bu yàlla mayee ndam dana leen jàppale ci lépp loo xam ne mooy faral di def seen liggéey mën a jaar yoon en tout cas li ma wax mooy lépp loo xam ni seen bëgg-bëgg la li ma ci ma dina li ma ci mënul bu ma yàlla mayee réew mi dana ko def incha allah dinaa xeexaat Macky Sall ba jël réew mi loolu laa man dinaa xeex ba Ousmane Sonko génn si kaso bi loolu laa man dinaa xeex ba jël réew mi joxaat kilifa diine gëdd delloo askan wi seen jël li nga xam mooy àllu réew mi muy géej gi muy suñ zircon bi muy suñ pétrole bi muy suñ gaz bi muy suñ fer bi loolu lépp Macky Sall jaay tubaab bi dinaa fexe mu delluwaat si biir Sénégal dinaa fexe aussi ba nga xam ni képp ko fi nekkoon sàcc àllu réew mi dara ko tànguwaat delloo ko si biir réew mi ñeenti candidat yi àndal Macky Sall 2 fukki at ak ñaar ñoom ñëpp ñoom Macky Sall yéen ku leen woteel ñu nga Macky Sall ku leen pare na nga Macky Sall amul Aliou Ndiaye amul Demba Ndiaye ñoom ñëpp a yem ak Mango Diawo ñoom ñëpp ñoo yem bu ñu fëgg bëri mais ñëpp xam ni ñoom ñoo contrôle kii Abdoulaye Wade ñoo tax Karim Wade nekkul candidat 2019 ak Khalifa Sall ba da ngay laaj réew da ngay set maa ngi laaj ñëpp ArcelorMittal maa ngi laaj 45 milliards bi Togo moom mu njëkk jox waa réew mi ndax jàpp naa nag àllu réew mi lépp ko bokk waaye bu ko yemal si kenn wala si ñenn wasalaamaaleykum wa rahmatulah may ñaan rek seet sama mbokk yi journaliste yi dama leen a respecté comme am na ñaari kàddu ñoo ko laaj ñu tontu leen loolu si kenn bopp maa ngi leen bëgg si woon waaye man dama leen a fonk ba nga xamante ne may jël bopp rek amul benn problème kon bisimilah. ñu déglu. président ñu leen yaa ngi wax sànq ne Ousmane Sonko saytu ñu ko mais ba tey jafe-jafe yi mu nekkoon mu ngi ci bokk na ci tribunal bu Ziguinchor jox na ko ndam xamal ne ko fichier électoral bi pour de jaww ji daal waaye ba tey tey suñu élection mën na ko mbir mu ñu mel noo ko gisee am na beneen laaj mu jëm ci mbirum Khalifa Sall ak Malick Gakou ñoom ñaar ñëpp ay candidat ñu ngi def ay tournée mais ñu gis ñu leen di bloqué ci moment boobu Amadou Ba di candidat bi amal ay tournée loolu tamit ban jàng la ñuy def mu ñaari question
jërëjëf question bi nga mujj laay njëkkee mooy candidat yi nga xamante ne dem ci àll bi di wuti parrainage ñu leen di ko def jaarul waaye réew mi normal am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fi am moo tax ma bëgg a jël réew pour loolu nag Amadou Ba nekk ci àll bi lambar ñu bàyyi ko lu ko neex def ñu jàpp ay kàngaar di leen téye loolu jaarul man mii ma yow sama mission bi ma yónni ñenn ñaa ngi Ziguinchor jëm Sédhiou ñenn ñi fi doon ñoo xam ñu ngi Tamba jaar nañ Louga dem na Ndar dem na Dagana Risaatul dem na Matam ñoom mission laa def man damaa nekk loo xam ne waaye damay fexe wax ni man pare na du ma téye comme lu may joxe par naa ñi nga xam ñoom ñoo ma defar naa nag peut-être ñoom ñooy ay karawaat ñu leen di gis naa nga daan mais li ma lay wax daal mooy lii Macky Sall teg si askan bi jaaruwul Ousmane Sonko seet naa ko jàll ba ma demee nekk rek laa ko def seet hôpital principal mi ngi ci kañu nen gis naa ko gis naa waaye Ousmane Sonko maa ngi ñaan yàlla mu jëlee ko parce que Ousmane Sonko loolu nag ko génne ba ma demee tamit daa ñu doon laa yoon bi ne mënoo koo gis ñettal jaay la naa ko man képp ku ma sa jóg pour liggéey sa réew da nga buur bu saay-saay bu la gàllankoor kooku nañ ko nangu ndax loolu yàlla moo ko bind beneen bi mooy nag soo mën a jëlee sama loxo bii lay nekk dinaa ko fi génn incha allah benn ñu génn ko balaa élection yi beneen bi mooy ma gañe réew mi génn ko moo tax ma ni élection yii ñëw du élection Macky Sall du élection Ousmane Sonko référendum la mooy képp wax bëgg Ousmane Sonko libre am liberté mën a nekkaat si li mu war a nekk mooy nga wote contre Macky Sall wala seen Abdou Bara ku bëgg Ousmane Sonko continué nag lu nekk nga wote Macky Sall wala lu am loolu moom mooy def en tout cas li nga xam moom la tribunal Ziguinchor génne ñun dañ koy rafetlu parce que Ziguinchor 6 moo at waaye bu ne xam na ni 2021 ba léegi Macky Sall benn programme la am mooy Ousmane Sonko bu mu bokk Macky Sall dafa nekk si résultat nekkul si mbirum justice moo tax lépp lu man bay kàlla ko Ousmane Sonko dina ko def waaye yàlla rek moo fi nekk te yàlla moo xam ëllëg kan mooy fi jot te yàlla moom du fi jógee ba mukk te jàpp naa ne yàlla pare na Macky Sall dana fi jógee Cheikh Abdou Bara dana fi jot nekk Macky Sall jërëjëf